ña ndox ma mën na ma yàq seen ni kër. Espagne ma ngi tàkk de moom tàkk léegi kon changement climatique kon mën naa indi kon jéyee kon yuru jeex léegi nag bu ñu dundoon kon léegi xidma léegi bu ñu ko dundoon kon léegi climat bi kon du changé kon beneen bi mooy léegi nag rabbu ak alxaadim seen alaaka bi nga xam ni mystique la léegi ne woon naa ne xidma dafa am base mystique boo xam ne moo tax mu mën a am engagement yooyu waaye sëriñ bi yow bu dee xamoo dara yow dara dafa am sun maam ju nelaw benn kii dafay tiim ko daal di wax daal wax may diglu man wax waaw sëñ bi sax kay sëñ bi kay mi ngi nii sax mi ngi fi xam naa mi ngi fi kay xam naa rek dañ koo mënta gis ak suñu bët ba càgg ma naan kay jàpp naa sëñ baa ngi fi ma ne ko sëñ bi yow man sama xel sëñ bi yow ginnaaw ko yow gisoo koy yàgg noonu a yam noppi looy jëriñ moom noppil yow ginnaaw gisoo defe naa nangam yow waxoon ne mi ngi fi ba càgg nga ne defe naa kay mi ngi fi xam naa ko mënta gis luy loolu ñëpp a mën a defe naa ji defe naa moom amuñ njëriñ moom waaw léegi sëriñ bi xam nga fi ñu toll noonu am na lu ñuy tuddee Bourdieu maanaam benn psychologue la bu am solo wax na indi na terme benn concept bu ñuy wax capital symbolique Algérie la nekkoon fekk fa sëriñ yi nga xam ne ñoo doon xeex ak tubaab bi nangam ginnaaw ba seeni doom ñëw fa di dund ca loola mu tuddi ko capital symbolique man kat bu ñu kat Moussa Diop di jóg kokki ñu naa kokki Moussa Ndoumbe nangam Moussa Diop di xokkali ko ma yow waxuñu la de léegi yow da nga orienté nit ñi ca Moussa Ndoumbe waaye yow ana nga waaw léegi yow capital boobu boo ko lekkee ba mu jeex nag fi ñu toll nii murid yi ñoo dàq joxe waaye su engagement jeexee joxe bi taxaw de ana lan mooy firnde ji daanañ joxe xarit tabaski kii ngi ñëw misaal yu jékki-jékki daal waaw man de gis naa ci murid gi loo xam ne xaw ma ko xarit tabaski yi ñu joxe de man xaw ma ko woon ca mag ña daal waaw koo xam ne nag sa maam de moo ko daa jox sëñ bi wala sa baay mën nga koo joxe yow ñëpp ba léegi nga di sëñ bi nit ñi sant ñoom sant Baay Faal ñoom bokk ñoom Baay Faal ñoom ña ngay jox ñoom léegi gars yi ba fi ñu toll bi ñu xamee ne rek xel tabaski yi amul engagement ba nañ foofu sew wala de xidma ruu gi du ab théorie képp dafa am ruu goo xam ne moo koy dundal mooy faw sëriñ si incarné mystique bu fort buñ ko incarné wut maanaam léegi la dal tiyaan ba nga xam ne munta laaj ay milliards moo ñuy dal de foofu tomb la sew la kon nañu li ñuy téye li nga xam ne moo ñuy aaral xidma ruu gi ne fi bu ruu gi demee xidma dem fi ñu toll wirdu Maxuus ci liy dundal ruu gi la nga am connexion nga am ko xam ne Sëñ Tuubaa dëgg la am na ñoo xam ne kat riir mii nga xam ne moo jëm Tuubaa magal gi nangam kër ju du jeex boo jógee Ndakaaru wala Ndar dem Tuubaa boo ñibbisee ñu ne waaye sëñ bi loo fa jëlee nga ne xam ma ay ci mbooloo bari nañ de mbooloo ma kay bari nañ Ndar gi xanaa bari na mbooloo moom xanaa voilà loolu moom nga xam ne moom waa ji amul benn message bu mu jël loolu bu yàggee mbaa dana wóor mbaa waa ji du mujj toqi sama benn mbokk suñu fa lu ñang nee na ma dafa am benn mbokkum tiyaan mu xëy si magal gi naa ko mbaa tërdewu ma dog yi nee na moom mu tiit nee ma bu déwee ne danaa créer ay dog wax dëgg de waa ji li tax muy magal si ay dog a tax muy magal si aw ñoom andiwu ko fi
su amatul ay dog toog kon léegi ruuxul xidma bu amatut du wóor de maaxuus bi lim lay dimbalee mooy nga am connexion. benn sëñ nanga Mbàkke nee na ma man de fi ñu toll ci maaxuus bi ci laa yem ci laay def lépp ku may ñaan loo ci laa la ñaar di ko gis de di ko gis sëñ bi loolu am na solo de nga xamante ne yow da ngay xam ne wérdu bi dara la ku te xam naa kon temps bi rek de ji lay kii de ok daa ok kon ruuxul muridiya wérdu maaxuus bi dañ ci dimbale waaye nag pour nag wérdu wi am boobu njariñ efficacité bi dañ koy activer al wirdul maaxuus bu ñu activer mooy am njariñ bu ñu ko activer wul moom doo gis dara luy activation bu wirdul maaxuus mooy ki la ko jox diw moo ko jox ba ca sëñ Tuubaa ba noppi mu am te ndigalul jëfe gi ak joxe gi nga di ko jëfe yow daal di xam dara daal di mën dara ci wirdu wi kon wirdu ko kon mat naa fonko sëñ bi mënu ko digal force la ci noonu bu dee ku ne am murid nga force la ci yow da nga ko war a jëfandikoo xasida yoo mën di jàngal junni xasida ci bis bi boo ko widdoo maaxuus bi boo ko dee wér sëñ bi nee na boo ma liggéeylu it sama murid nga jàngal junni xasida mën ngaa bañ doon murid lu am solo la bis bañ ci nag buñ ne góor a njaay ndax murid nga bu dul murid gémmiñ gi moo du ubbiku xam nga fii moom mën nga ne murid la waaw te doo murid yéefar sax yéefar nga murid la dafa am waxtaan wu ñu def ci Cheikh Moustapha benn tiyaan woote ne mi ngi tudd Jibril Diop Cheikh Moustapha kat sëñ bi nangam ñun ñëpp ko bokk naam wax ba ci yàgg moo coupé di kat dal ne man sax duma ab julit ma ne ko sëñ bi taxawal kon day gaawal kon tuub kon saa soo gëmee ne Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yonte bi yàlla la génn nga ca la nga waxoon yow ñaar yi mënuñoo ànd gëm naa Cheikh Moustapha yëfar la mënut a nekk moom mënut a nekk de gaa yi wax may ne xam nga li ma ci jubloo daa bëgg mu xam ne ñi toog ci plateau bi xam nañ dara lii loolu ñiwul jublato naa nga ba tàgg ma ne ma sax ab yëfar la waaye nangam ma ne ko déedéet kon léegi kon ba nga yeesalaat fi kon yow moom kon yow génn nga ci la nga waxoon yu am solo la nga xam ne maaxuus bi kon moom bokk na ci li nga xam ne moo ñuy jox connexion ngir sëñ bi li muy wax nga xam ca dara sëñ daaw Abdourahmane daa ñëw ci Cheikh Moustapha ne ko big di gént naa gis ma surang mu jëm si fi Touba sëñ Cheikh Moustapha ne ko demal gàttal lu ji ko ca gaar ba teñ toggal ko añ di nga wax ci sëñ bi gént naa ko nu ko génte waxul la ne moom déedéet dafa gàttal nu ji ko sëñ daam daal dem ci gaar ba di gàttal nu ji ma surang mi mu gént biig Cheikh Moustapha toggal ko añ ma surang ñëw connexion la lu dara di connexion dong la yaa sa appareil bi day sonné ko nekk Amérique di la woo yow li nu ma nekk Amérique la nekk waaw dara appareil la kon léegi yow maaxuus bi da lay ubbil bunt boo day wérd maaxuus da nga xam ne kon wérd am na wérd xam nga nañu amu murid yu bari xamuñu wérd soxor ñoom wérd Sëñ Tuubaa ne woon na dund bi gën ci ab murid mooy sikkatur yàlla boo tàmbalee wérd maaxuus da nga xam ne kon sikkatur yàlla am na kon da nga ca sawar ba wut yeneen maaxuus du ma ne doy na de am njaayeen bu xiifee du ma ne ko ci ceeb doy na wala ceeb a gën ndox soo ko joxee ceeb mu lekk ba suur ne la ana ndox ma su ko dikkee jox ndox ma dana la déedéet ceeb la bëgg waaye bu ci gën moroom ja njaayeen bi xamu ko de xanaa wala xanaa fa mu toll ginnaaw daa xiif ceeb a gën ceeb moom du gënantiwut ceeb rek am xanaa aw ñam
bu lekkee ba suur li am léegi mooy naan boo ne ko lu ci gën mooy la léegi naan moo gën bu di ko ba ko xam ne lu gën mooy la ceeb kon léegi wird wi kon léegi da lay dimbalee nga xam ne kat wird am na lu am solo la fi ñu doon ci seen xaside yi nangam xaside yi léeg-léeg nga am na ay code yoo xam ne boo ko xamoon doo sonn yow damay yërëm koy witi te awul ci aw yoon am na code yoo xam ne loo bëgg lu mu si for am na code ci xaside yi fa ngay jaar am ko mu jeex waaye yow boo ko xamul yow da ngay witi rek ci àll bi ba sonn ba noppee doo gis dara kat wala la ngay gis jigéen ñi naan ko mu jeex dana toogaat à zéro kon léegi xidma ngoog xidma nag léegi yéen jàngkat yi am na xidma bu foor boo xam ne war ngeen cee féete sëñ Bamba archive yi tubaab yi bind nañ ci créé nañ ci am ay lettre ci nangam ne sëñ bi ko bindoon tubaab yi benn waaye yónnee na ma ci ab jóor yàlla xamatuma waaye nag tur la laa fàtte sama portable bi dama ko changé xamatuma tur xamatuma téléphone ba indi yónnee ma ci ab jóor tiit loolu naa ma sëñ bi lii xanaa war ngeen cee def gëstu ma ne ko sëñ bi ma xool ko ne ko sëñ bi arab yi moom neexut ki bind ma wax yi moom bindu lii xanaa waaye yéen jàngat tubaab bi nag yéen problème ngeen am foofu yéen tubaab bi lu mu wax rek yu tubaab bee ko wax foofu yéen war ngeen ci gëstu fi ngeen di départ mooy am noon lu mu bind ca noon ba ndax kenn dana ko jël fekk danaa la su koor jotee nga dem ci médecin boo xam ne bu jullite la bu maandu mu ne la bul woor doo woor waaye yow tubaab bi nga xam ne moom sam noonu la dikk ne la sëñ Tuubaa kat moo ma doon yolwaat nangam nga ne tubaab bi ko wax de tubaab bi ko wax daal di koy gëm xam nga domination bi tubaab yi dominer suñu xel yi jànk tubaab yi moom tubaab bi dañ leen a dominer totalement dañuy gëm tubaab bi ci seen xol mën nañ ko wedd nag ci kaw waaye nag dañ ko gëm loolu nag yéen war ngeen cee def xidma def ab commission boo xam ne comité boo xam ne ay jànkati arabe lay doon ak i français sans ñu jàng littérature Cheikh Khadim mbind bi nuy bindee ni mu digg arab fi mu ci àgg niveau bi mu ci àgg léegi luñ ne moo ko bind bu àggul ci niveau booba kon si bind ko damaa dem ci maam Ansu Jang kaarang yàlla na ko yàlla dolli wér gudd fan mu yóbbu ma ci ab bibliothèque am bu am solo ba gis fa benn téere boo xam ne Fakhruddin Ar-Razi moo ko bind ci ilmul hadis mu naan bépp hadis boo gis te arabiya wéerut salaay salaam waxu ko gis nga mën a falaayam man kay falaayam dama ko daal di man mokkal man gaaw mokkal ne kon léegi man lépp lu ma diggati ñun sëñ bi ko wax te wolof yi jubut sëñ bi waxu ko man kay loolu la tib man kay falaayam man téere ba ndax man naa su ma jàngee leen fàttali te man lii laa soxla lépp lu ne sëñ bee ko wax te wolof yi wérut waxu ko lu ne sëñ bee ko wax te dëppoo ak sharia waxu ko waaw bu kon code la bu am solo boo xam ne man maa ngi ko jàng ci Fakhruddin Ar-Razi kon daal kon day mel ne kon xidma kon buñ ko doon def ab synthèse dañ naan xidma mooy nga doon xalifatulaay fi ardi nga doon am sëñ Masamba sëñ Mbakki Buso Cheikh Anta Diop sëñ Mor Kayre doon Mam Cerno doon Serafal yépp ngay boole ci jënd jëm daal di loolu mooy xidma dimension bu nekk loo ca man yéen jàngkat yi yéen fi ngeen war a liggéey mooy foofu ci xam-xam waaye départ leen ci ne archive bu mënta wér moom sa noonu maam ba def na ko lu ne bu ko mënta rayit sonal na ko lu mu wax ci moom ci safaan ba ku ne xam ne wér loolu départ lay doon
am na lu ñu tuddee version africaine ma riwaaya taarixi li afriqiya. yéen su ngeen dee bind ci sëñ Tuubaa li ngeen di bind yéen murit bi xam sëñ Tuubaa yéen a koy bind. tubaab ba moom tubaab ba noonu sëñ Tuubaa bind. yow bul sonn sax ci tubaab bi di weddi li mu wax ak yooyu maanaam lu yomb la kii mooy noonu sëñ Tuubaa. Sëñ Blaat dafa waxoon lu am solo ci tënk daa waxoon ne 1981 Paris Match magazine boobu di génne France benn tubaab di caa bind ne sëñ Tuubaa ñibbisi wut. am na sax suñu mbokk tiyaan yoo xam sax gëm nañu ñoom naan sëñ Tuubaa ñibbisi wut ñu naan jinne waaw jinne loolu xam nga tubaab bi jàmbale tubaab bi li bëgg rek moom mooy loolu jàll na. Sëñ Blaat nag coow li bari murid yi yëngu si tubaab ne nañ daal di ne daal koo xam ne bu pexeem joyoon doo judd kooku de mu mëtt a bëgg moom mu mëtt a sopp taw koo xam ne yow lim bëggoon dëgg bu amoon mënuñ duñ toog fii tubaab bi lim bëgg su ko amoon xidma du am tubaab bi lim bëggoon su ko amoon jumaay Tuubaa du am tubaab bi lim bëgg su ko amoon magal Tuubaa du am waaye sëñ bi xasida yi ñoon jàng mu neex lool tubaab bi lim bëgg su ko amoon du am kon yéen bu leen sopp tubaab loolu nag dana la mën a libérer sa conscience ba booy étudier dara nga mën a libre kooku yéen ci xidma yéen jàngkat yi kon loolu kon moom léegi seen wàll la kon léegi sëñ Tuubaa lépp loo xam ne wax nañ ne da koo jëf misaal ñu ne sëñ Tuubaa day woor na weeru koor woor na xalu boo xam ne day woor te du dog nga ne sëñ Tuubaa de moom lim saxal mooy ne kenn wërta woor misaal léegi yow bàyyi fa lee nga dégg ñëw ci li nga gis muy mbind mi jëf ji lu mu wér-wér ci yow ne def na ko it waaye bu wuuteeg lim bind bàyyi fa lim bind bàyyi fa lim jëf te jël mbind ma ak lim yar mag ñi ñoom duñ wute bu njëlekat Sëñ Tuubaa nee na raw naa yu yonent yi ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa dane moom Abdullahi Xaadimu Rasuul kon moom léegi moom kon xanaa ru yonent yi xanaa wala président Macky Sall dana ñëw ci sous-préfet di ko murito wax nga kon leer kon ci tënk kon daa mel ne kon xidmaa nga kon histoire bi wax nañ ko noonu mu leere wax nañ kon ku bëgg a def xidma nooy def yow may jàngkat bi yow examen yaa ngi bëgg a jege si bul xidma ci jàng xasida xidmaal ci jàng leçon yi boroom xaalis bi nga xam ne moom nag ma nga fële daa bëgg a xidma ci gis na kat mi ngi dëkk Ndar seen université bi am na lu gën a soxla nangam lu jëm ci liggéeyal sëñ bi kooka na ca investir ci yéen na ñëw fii laaj waaw yéen yow dugg ci classe yi mais étudiants yi loo soxla nga ne nangam mu ne man de mën naa soo génnee ma jël la ci sama nangam loolu kii la loolu xidma la waaye yéen daal moom yéen moom seen xidma tigi mooy ngeen fexe ba mandara gi gën nag mooy nga mën a créer ku mënta créer mënoo kon yéen yégale leen kon seen yitte kon ba mën a créer yaakaar naa daanañ ko wax naan suufus Tuubaa ak suufus Njaaréem ku fay pënd bi rek Tuubaa képp ku koy noy pënd bi day am loo xam Njaaréem ak Tuubaa muy kër gu magga ak pencum jumaay Tuubaa ji ku fay nooy yi day jeexee tal ci sa xalaat da nga am looy xam loo xam ne ka fa dëkkul mënu ko xam moo tax si laa waxoon na benn mudu bu ko doon jàmbat ak ay jafe-jafe mu ne ko demal Tuubaa foofee danañ fa raxase xol kon yéen it yéen a ngi Ndar waxuma Saint-Louis de Saint-Louis moom baxut Ndar laa wax yéen a ngi ci dëkk bu ñuy wax Ndar gox bu ñuy wax Ndar di leen dem ca suñu as Camara di leen dem ca sëñ Samba Jaara Mbay mu fiy seenu Tuubaa
xadra boobu boo fa teewee monsieur Touba jar na ko soxla soo am nga dem jàng ay lixlaas yéene ko ñaan ci barkeem tawasul ñooñu ay sang lañ de ñoo xam ne yàlla ruus na leen kon suñu tubaab kon xet maa ngoog asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah sant bu baax a baax sant sëriñ bu baax ci thème bu am solo bi daanaka day tënk bi xam naa ne leer na ba noppi leer na lool xanaa di ñaan suñu borom may ñu dégg rek ak topp xam naa rek bu fekkee ne tënk nañ ko ci benn ba ñaari minute rek li nga xam ne sëñ bi jot na ko indi mooy rek ñëw na ci historique gu xidma wax rek ne gis nañ ne 1974 ba 1996 daanaka benn théorie amul ci xidma bu dëgër bu ñu mën a taxawlu waaye à partir de 1996 si la njëkk a théorie ci xidma nag terme théorie muy évoluer itam nag ay at ñu di ci wax ba ci at yu mujj yi ay thèse ak lu ne génn ci nga xam ne kon historique bi ni mu ko leeralee daanaka tënku na leer na nañ ñi waaye bu fekkee ne bi sëriñ bi duggee ci concept xidma itam définir na xidma ci ay aspects yu wuute ci ay aspects yu wuute bu ñu jëlee aspect bi nga xam ne mooy dimension mystique bi nga xam ne moom mooy ruux gi nga xam ne mooy alimenter xidma mooy alimenter ñi nga xam ne ñooy xuddaam yi te mooy loolu mooy dimension bu sëriñ bi mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko désigné ngir mu nekk xaadim suñ boroom itam approuvé décision bi léegi nag loolu mooy alimenter xuddaam yi nga xam ne dañuy liggéey boobu ñuy jëf jooju ñuy jëf nag duñ ca yokkat waaye itam nag am na ñëw na ci dimension civilisationnelle ak scientifique bi nga xam ne esprit de création bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko waaye itam école scientifique yi nga xam ne am na lu mel ni Guédé ak sëñ Mbacke Bousso Cheikh Anta Diop nga xam ne yooyu yëpp rek fàttaliwaat na ko ñëw na itam ci dimension culturelle bi ak Baye Fallisme seen emblème ak seenu doxin leeral ci lu yaatu waaye itam nag ñëw na ci dimension xidma ak en tant que jëf nga xam ne dafa jàpp ne xidma nag mooy al ibada mooy jaamu yàlla loolu bu ñu ci duggee nag dëppale ko rek par exemple ak domaine bi nga xam ne ñi féete fii ci la ñuy yëngu te mooy di jàng lu jëm ci wàllu médecine loolu mooy rek parfaire son domaine bi nga xam ne ci nga nekk nga fexe ba bu ci maanaam perfection bi nga am ko dëgg-dëgg nga xam ne loolu mooy sa dëgg-dëgg xidma yow fexe ba sa yëngu yi ak sa dal yëpp ci domaine boobu nekk jaamu yàlla comme ni ko sëriñ bi doon waxee rek te sëriñ bi doon ko junj ci omda mooy yaabudu kullillaah rabbal alamin inshaahu bi xidmatil haadi lamin inshaahu bi xidmatil haadi lamin yaabudu kullillaah rabbal alamin nga xam ne yow médecin bi par exemple li Hippocrate doon wax naan primum non nocere nga xam ne yow balaa dara li nga war a fexe mooy fexeel ba sa malade bi boo mënul ci moom dara itam bu ko lor fexeel ba bu ko lor nga xam ne yow sa malade bi moom du ab jaam yow ngay ab sang waaye yow yaay ab liggéeykatam nga xam ne par exemple li nga xam ne dañ koy faral di def ci hôpital yi nga xam ne am ñaari chaise malade bi docteur bi toog ci chaise u ministre bi malade bi toog ci benn chaise boo xam ne xaw naa gën a xoromu beneen chaise bi normalement li waroon a am mooy yow médecin bi nga toog ci chaise bële malade bi ñëw toog ci chaise ministre bi ndax moom mooy sa sang da nga kaa war a considérer ni sa sang su ko defee nga nekk ab xaadim boo nekkee xaadim nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ci xaadim mën a dal ci yow te mooy xayru naa si xaadimuhum mën a dal ci yow nga xam ne kon yow sa yëngu yeeg sa dal yëpp bu boobaa jaamu yàlla lay doon en tant que médecin boo nekkee hôpital yaa ngi jaamu yàlla boo génnee hôpital nekk ci livre yi yaa ngi jaamu yàlla ba nga xam ne li lay wutaleeg sëriñ bi nga xam ne ma nga ca xalwaam ya du dara rek lu dul sellal ga bu fekkee ne moom moo la gën a sellal moo la cay ëppale boo ko gënee sellal itam ëppale ko ca nga xam ne daal loolu mooy tënk rek li nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci alxidma fexe rek ñun ñëpp rek ñu takkatoo fas yéene koo jëfee ndax société bi jag société bi mel ni sëriñ bi bëgg société mel nga xam ne noonu bu ñu ko doxewee moom jafe-jafe yu ñuy dégg par exemple ci hôpitaux yëpp rek dootul amati mel ni ñàkki teggin diggante ak malade yeeg ñàkk wormaal yi ñu am ci suñu diggante ak malade yi ak itam ñàkk compétence yi ñu nemmeeku itam ci hôpitaux yi nga xam ne bu fekkee ne yow sa temps passé nga ko ci jàng dëgg-dëgg te dëggal ca bu boobaa di nga am compétence bi te mooy savoir faire waaye itam nag
yar gi ngay am te xam ne yow ab xaadim nga moo lay permettre nga am savoir être xam na ngay comporté woo ak say malade ba loraange du juddu ci loolu. xam naa daal ci tënk rek mënuñoo tënk li sëriñ bi leeral yëpp rek waaye noonu rek xanaa ñu jëlee ko noonu. xam naa ñu jàll rek ci laaj yi nga xam ne jotoon na fi rot. jéem ko jàllale. kii mu ne l'islam lan la wax ci médecin bi nga xam ne ab gynécologue la maanaam mooy ki ab gynécologue la. te jafe-jafe bi ñuy nemmeeku ci gynécologue ñëpp xam nañ ko nga xam ne yi muy jànkonteel ak yooyu lan mooy lan la ci islam wax. ok lu am solo xam naa entre parenthèse bala maa ñëw foofu loo xam ne am na ñu ma koy laaj dama ne woon Cheikh Anta Diop dafa ànd ak ay gone di roor jógee kër Cheikh Ibra ñëw ci kër gu mag gone ya ndaw ba ko fa muy tut tànk sëñ bi romb ko fa lu mu doon mu ne ko gone yi ma àndaloon de dañoo daw ba ma fa sëñ bi yëkkati si woo ba teg ci kaw boppam ne ko bismillaahi Cheikh Anta Diop nee na keroog laa tàmbalee yëg li may yëg am ñu may laaj ab si wax xam nga daal wolof moom digg gi dafa gàtt ba kenn xamul loon xam nga am na siwo yooyu ñuy teg sampañ siwo yu ndaw yooyu xam nga man dama déggul man français man ni ko mag ñi daa wax rek la siwo dañ koy wax ñoom yooyu amoon nañ ci yu tëgg yi daal liggéey yu mel noonu siwo yu mag yii su ma saa dem ba dagg nga xam ne ron gi kii na tëgg yi dañ ko daa wàññi def ko siwo boo xam ne ko ne man koo yanoo am na kii Touba 28 Touba ca marché ba am na fa am na ko nga jël loolu siwo yu ndaw lay doon yu ndaw mooy siwo yi ñuy dugal champagne rek champagne sàngara soosu français yi fonk lool siwo bi ñu koy dugal xanaa boobu rek xanaa ko ne xanaa att na ko foofu rek la nit ñi moom seen digg gi dafa gàtt waaw gynécologue bi li muy wax kuy jëflante ak jigéen Asmaa bintu abi bakrin as-siddiq radiyallahu ta'ala anhuma moo jëkk a doon sage-femme ci histoire Asmaa xam nga ay 1800 rek ay 1800 nangam ci la tubaab bi créé sage-femme benn prince moo génn ca palais ba dem ca hôpitaux ya di toppatoo malade yi ñëpp di ko rey mujj faru nit ñi nangu ko Angleterre yàggu noonu 1800 nangam rek la bu dee nag ci islam moom Asmaa bintu Abi Bakr xaswatu Uhud moo doon sage-femme ba nga xam ni arab ni ñu fiire sallallahu alayhi wasallam may na ko ku gaañu moo lay kiyal soigné la nangam ku mar moo lay jox ndox te ab xiig la ab jànq la njege maa demagul kër parce que sama nekkee ca xunti moom ak Abubakar mu leen fa daa fekk di leen jox ab dund kon moom xam nga léegi bu dee ñu wax sexe scientifiquement sexe mooy lan mooy attiré nit ci morom ja bàyyi sax ndaw mu xorom ma daanaa fekk ay jataayam waaye nag daw ma ko nuyu ndax moom boo ko nuyoo dalay wax dara booy ñaan nag dana talal bu ñaan day saaga man damay talal moo saaga ëf ma raayoo bàyyi Cheikh Ndaw daa waxoon lu am solo mu daal di ne def ko ci pëy mi noonu nag ca digg ba lee moom ak def ko ci kat mi benn la lu am waxam ji wax scientifiquement dafa leer maanaam fi ñu toll yow boo tegoon sa loxo ci pooju góor jàpp ne jigéen la li ngay yëg soo fàttali ko ne góor la doo ko yëg boo tegee sa loxo ci sa poojum ndey te yëgoo ne sa ndey la soo fàttali ko ne sa ndey da ngay tiit kon léegi gynécologue bi bu dee toppatoo jigéen ji ginnaaw moom léegi jigéen ñëw ko benn docteur nee na ma janatu nee na ma kat leen jigéen ñoo ñoom nanguwuñoo jàng loolu ndax dafa yàgg
mos naa ko wax bu yàgg ci ab rajo yàgg na may leen waaw lu tax waruñoo mën a dem ca gaay yi nga xam ne ñooy def science ñu tànn fa ay gone yu jigéen yu ñu fonk bursi leen ñu dem jàngi xam-xam boobu ne leen kat jàngi leen ko te ñëw liggéeyal ci sëñ bi. benn xale bu jigéen woote ne ma man de bi ma ab gynécologue di tiim damaa jooy ndax am lu ko naqari waaye yéen jigéen ñi la jigéen ñi na nga wutee jàngi loolu ndax li ma docteur boobu wax nee na ma njàng ma dafa yàgg daa metti léegi nag murit gi am nañu léegi xidma si sëñ Muntaxa na woote rek ku am daal est moom ba est ko am ci jigéen ñi ñii ci am murit demal jàngi loolu léegi ñu am ci mbooloo murit yëpp kon moom ginnaaw Asma bintu Abi Bakrin ba mu fa sësee moo doon faj góor ña ko kon nit naka nii la problème bi mooy moom na ko jigéen ñi jàngi waaye jigéen ñi jàngiwuñ ko moo tax it loolu moom benn pexe amu ci lu may xalifa général des mourides na ko sant jigéen ñi bul si leen ñu dem jàngi ko ñëw mu jeex. jërëjëf sëriñ bi kii moom dafay laaj mu ne jamono jii ñu toll yan orientation maanaam ci yan xam-xam la étudiants yi war a jublu ngir mën a gën a tasaare njàngum sëriñ bi njàngaleem sëriñ bi. maa sax domaine boo nekk rek war nga caa mën a kii gëstu amoon na benn waa joo xam ne professeur la en mathématique ma di ko laaj waaw yow loo mën a liggéey si tubaab mu génneel ma ci ma wax bi daal benn théorie boo xam ne mathématique bu yéeme yàlla dogal na mokkaluma ko nee naa ko bind ko mu yelay bind ko waaye nag épistémologie philosophie moom suñu tubaab ku ko bëgg a liggéeyal te jàngoo philosophie jàngoo mystique tasawuf doo ko mën kooku moom ñaari xam-xam yooyu moom li gën a gàtt ci xam-xam yi nga war a gànnaayoo moom loo mën di jàng bu dee science épistémologie moom ngay jàng ngir mën a na jéem a naasul ci Sëñ Tuubaa foo ko kon philosophie moom mënoo ko ñàkk jàng philosophie sunu boo xoolee fi ñu toll nii waaw boo xoolee tey xidma théorie bi avancé gut gaa yi def philosophie ñoo bëriwut philosophie nag laa wax ci koo xam ne dangaa boole islam beeg tubaab bi ko mel ne man nga jàng Descartes jàng Kant jàng Husserl jàng Heidegger jàng Nietzsche jàng nag Xasaali jàng Ibn Rushdi Averroès jàng Ibn Sina jàng waaw kooku mooy mën a dégg tuuti jàng Ibn Arabi al-Hatimi kooku mooy mën a jéem a dégg Sëñ Tuubaa kooku kon moom xam-xam yooyu moom xam-xam la yu maanaam nag ko jóg bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa moom ba boo nga xam ne da ngay jihaad de da nga jàng ba sonn li ngay jiital nag mooy jub képp te kattan ku bëgg a dégg Sëñ Tuubaa baas bi digi mooy jub képp te kattan soo jubee sama bàyyi ne woon na ma xolum ndaw bu seetee mu mën a xor-xoral boo fexee ba doo njaaloo moom ku ko def moom insha allah yow bala ngaa dawate ba ak ci raag yi moom ngay àgg ne njaaloo ku njaaloo mag ñi nee ñu far saw tur ca li sub góyal yi waaye nag ba tey jeexut de man ngaa daw man naa am da ngaa fekk raag yi jeexagut waaye njaaloo moom ko def moom pour liggéey Sëñ Tuubaa problème la waaye nag déedéet kay da nga ko mën de Confucius philosophe boobu chinois bi doomi njaaloo la Confucius li alimenté xel mi mooy doomi njaaloo la mu ne léegi lu tax réew mi seen jikko yi yàqu ci la jóg liggéey ci liggéeyam bu rëy ba seen base philosophie bi ñu am Confucius la sax po jeex na kon kooku moo xam ne kat njaaloo na
kon bu dawee sax mën naa raw mën naa jël raw nga gàddu ko waaye daal jub moom mooy bas bi. kii dafay laaj mu ne lan mooy atteeb ki nga xam ne day passé mën naa passé waxtu yu bari ci liggéeyal sëriñam jublu si ne yàlla lay liggéeyal te itam daa am tayaluk liggéey ngir dundal njabootam. maanaam Cheikh Moustapha de moom fekk na ku ñu wax si Moustapha Sylla ci tool yi takkusaan julli nga am na ko déet dama bëgg na ba ni ba nopp ci sama doon ñi mu ne ko déedéet dama julli yi yàlla moo ma ko digal la ko loolu moom sama bàyyi nee na kenn ci mag ñi wax na ne sëñ bi ci Jolof bu ñu liggéey day dugg ci seen biir di leen orienté ci ay waxtaan naan leen xam ngeen nodd lu ñu fi dee ñooy tekk mooy leen allahu akbar yàlla màgg na bar bu ci topp day feddali loola la muy firi nag mooy loo nekk lu mu baax baax dégg nga lu ko gën dawal jëm ca Sëñ Tuubaa moom xamul loolu maanaam moom Sëñ Tuubaa li mu xam mooy li sharia al islaamiya wax sa waajur nag soo ko bàyyee liggéeyaloo ko ba mele la soo paatoo dem sa waral waaw sëb sëriñ ko mën doon moo xam ba xam mën na ko mu déet sa islam de ko moom di nga ci képp ko dem ci sa kër sëriñ bàyyi sa waajur muy yalwaane booy liggéey nga dem sa waral ba xam ne sëb sëriñ dara ci mën a dab kooku mën xamu ci dara. kii moom dafay laaj mu ne ndax xidma kese mën naa yeggale nit ci yàlla xidma kese. déet kooku daa mel ni moom diggiinu Abdoulaye Wade wi la jël xidma du travail jëf la ne woon naa xidma mooy tax nit ñi tala jaamu yàlla alxidmatu hiya al ibaada wa innamal aadatu mu'inatun alal ci ibaada loolu moom loolu mosu di ko wax maanaam loolu moom da ngay liggéey ngir nga mën a tala jaamu yàlla. dafa am sama benn waay sama waay joo xam ne nee na daa gis génn góor gis naa góor bu jaawale bu jaaw bu rafet la yor nii si kim bu gudd di war naan am naa Cheikh Moustapha gërëm na ma waaye ji ne ma deseeg moom jox ko ñetti téeméer ba sëñ bi te nga bàyyi li ngay wax Cheikh Moustapha kum gërëm dana wër di yelwaana nu ko waaye yow doom li nga war ma ne ko sëñ bi waxal leneen Cheikh Moustapha gërëm na ma ba noppi di yelwaan bay boo nga wax leen moom loolu mu nekk dafa am loo xam ne digal nag contradictoire moo ci am yaakaar naa loolu moom kon xidma mooy jaamu yàlla mooy xidma kon jaamu yàlla ñu ngi koy jëlee ci salaay salaam lim di signé lim rëdd ne lii mooy jaamu yàlla loola mooy jaamu yàlla waaye nag jóge fii sama bàyyi dane ma suñu am sëru jaxate daa ma sa laaj ne waaw xanaa man de xanaa li may jox fi do xanaa su fekkoon dajale xanaa bari ndi yoon xanaa danaa ci am lu ma dee mag ñu ne ko waaw comme que xanaa soo koy bëgg rek mu ne waaye man de rus naa fee weesu sama wëllëre wii sa bàyyi ne ma man de dundal mag ñi jeex ci yoon wi ñoo ma gën a de Makka man def naa ko dem keer umra ji naa ñaari yoon xawma gaa yi naa ma doore Makka may leen man li ma war a jënd ci ay téere daa bari awma njëg ga kon doo dem Makka man damaa ñëw di jàng si war a jënd ay téere njëg ga awma ko may dem Makka déedéet man dama dem Makka Makka kenn koo man la man mënu ma ko di man lu ma nar a dem Makka lu nekk jënd koy téere kon léegi xidma bi kon mooy lii salaay salaam rëdd jóge fii dem Makka jaa ngi ñëw nit ñaa ngi kër di dem am nga fa góor goo xam ne sa dëkkandoo dépasse tëne ko am na doom joo xam ne mat naa dem kër am na doom joo xamante ne ku ko jàppale mu liggéey jàppale doom joojee moo gën dem Makka. kii moom dafay laaj mu ne atarbiya ruuhiya gis nañ ne léegi dafa tumuranke ci jamono ji nee na ndax am na beneen modèle boo xam ne mën nañ ko topp ngir
yegg ci grade yi nga xam ne ñu njëkk ñi daan nañ fa yegg. xam naa moom baat bi mu wax daa xamul lu muy firi tarbiya ruuxee ñaar la de laxasaayoo ak takkoowu laxasaayoo mooy dem taxaw sëñ ba di ko liggéeyal nekk ci kiyam féete ko ci bitti mu féetale ci biir misaal noonu am na boo xam ne takkoowu moom da ngay ñëw maanaam naa léegi mu jox la dara nga dem ca loola ngay siyaar si si Adama Guèye dara ñëw suñu soxla septement loolu nee na ma tërbiya mooy de booba fekk na mu sëmb kër day dem yalwaane bu amee sëfu mbaam andi ko daal di dem ci ayiteem léegi nag ñu jox la tur yàlla da ne ca tërbiya moom par distance yomb na loolu moom maanaam léegi jëfandikoo tur yàlla ndax nee naa nag ku lay tërbiya ci lu tur yàlla kooku de xanaa kon day mel ne am Sëñ Fallu man laa partager connexion su ko mënul tërbiya ga mu munti jàll loolu moom kon moom Sëñ Tuubaa si wala mu jub nee na ci iroon di Sëñ Tuubaa mi ngi daa tërbiya ci jàng alxuraan sikar tur yàlla liggéey bu metti ak beru jigéen kon élément yi kon mais kon tur yàlla moom mënu ci jàkk moom tur yàlla bu dul loolu nag bu dee am Sëñ Fallu moom mën naa am kooku xam ne moom kooku moom am na connexion bu fees yàlla mën na laa partager waaw waaye bu dul kooku nag moom day mel ne wala astafurlah sax bu dee man la kon man mënuma laa connexion mënuma laa partager connexion man li ma man mooy ne la tegaa ñetti bi di tegaa dem jëndi connexion man de loolu la man teg ci sa loxo dara loo xam ne boo ca nekkee mu am connexion man loolu la man waaye man mënuma laa partager connexion man kii ñetti laaj yi xam naa ñu boole ko. kii moom dafay laaj mu ne ndax murit bi war naa toog bés sa jàngut xasida keneen ki mu ne ndax lu tax mu xaddimaat góore beneen bi mu ne ki nga xam ne moom daa bëgg a boole di jàng xasida di wér de maaxuus tey xidma ban programme nga koy tënkal ba nga xam ne du yàq dara ci ay kii bésam. bu mujj bi day moo waxi bu naafi am si ndaam Abdourahmane nee na ku koy jàng suba ngoon kenn du la yërëm wa kaana xaqan koo jàng suba ngoon fi nga koy jàngee ñeent fukki kër yi la wër seen karaga mi ngi ci sa loxo sindii di bu ñu koy jàngee suba ngoon dof buy say du fa yeewoo loolu xanaa day na programme bu wér xanaa am koo def xanaa nag li nga bëgg lépp xanaa kon am nga ko bu njëkk bi moo doon ndax murit war naa toog bés te jàng xasida maanaam léegi xasida moom facultatif la comme neex def comme neex ba facultatif moom amut moom war ak nekk war moom wurul xasida moom yow yaay xool rek maa ngi leen fi ab xisa sama bàyyi nee na ma soxna may Kubra soxna may mi jiitu soxna may mi fi mujj sëñ Wadu Habib moom maam Cerno dafa ñelaw sama bàyyi dem ca nee na jaar ci soxna may Kubra nee na mu ne ko ndax ànd nga séexloo nee ma ne ko waaw séexloo di la ànd nag moom mu ne man ndax mën na maa jàngal mën naa ñëw jàngal ma nee ma ne ko waaw ma nee na ma dem wax ko ni ko soxna may de nee na daa bëgg ngay jàng ko ma ne ko waaw mu koy su koy bëgg kay sama bàyyi ne ma ci noonu mel daanaka daal di daw ñëw kay soxna may Kubra ne ko te taxawal bala ngaa jàng ma waxal la ci la ca ku baax ka waxoon keroog bi ma ko bindalee ab kaamil jëbbal ko mu ne ko xàcc ubbi ko ne ma may moo nag yaa ko doon jéemantoo nee na ma ne ko waaw mu ne waaw man day yéene woon naa doom ju jigéen ju mën a yéwénal alxuraan ni mën a yéwénal dugub di nga si Tuubaa de li mu lëkkalee ma ko alxuraan te mënoo yéwénal dugub amul njëriñ de ñu daal doom ji mu bëggoon doom joo xam ne day mën a defar cere ju baax mën a bind alxuraan te du ko xool kooku moom la bëggoon soxna may ma ngoog
daane ko waaye may mun a de alxuraan dafa dis ci yéen man sama sàll la sama bàyyi dama sàll mooy fu su naari góor wu ñu yefal ba mu suur maanaam jàmbar dëgg moo ko mën a yor sàll daal ni ko may mun a ab liir bu xiif nga jox ko ab réen ndax dina ko mën a jëriñoo sama bàyyi ne ma ab réen mooy bu ñu sembi dugub ji ba gub yi doon ay dagg-dagg gub yooyu ñu xam ne moom la ñuy sóob ci tuqus yi la ñuy wax reen du ab reen de danga koy prononcé ab reen nee na soxna ma ni ko déedéet ne sëñ bi ne ko may moo ne ne ko nu mu koy jariñoo soxna may ne ko nu mu koy jariñoo mu ne ko da koy jox jànq jeeg bu sawar te sell oh si doy mi ngi wax jigéen ni war a mel jeeg bu sawar te sell mu bojj ko jëri ko soq ko foofu ko def cere mbaalaax lekk ba wenn jox may moo ne wenn jox nooy mel mu ne ko xanaa day sànnim soow mu ne ko xasida yaa ngoog namp rek a ci des sama bàyyi ne waaw xale bi mën nay nàmp ba noppi di tojal te du yàq ci nàmp ji dara maanaam xasida yii amul condition faaw nga laab misaal xasida ma ngaa bañ a jàpp ba noppi di ko jàng alxuraan moom da ngay jàpp soo ko mën a laab kon léegi xasida moom léegi dafa noppale condition yi alxuraan di laaj moom laaju kon moom xasida la kon moom maanaam facultatif nag la facultatif la comme neex jël comme neex wax kon moom ëmb du war bu ko ci toppat ñetteel bi mooy lu tax mu xaddimaat lu tax mu góori ah loolu moom étude scientifique la boo xam ne kooku moom dafa xóot xam nga bisimilah jën moo du xëy maanaam ak tashadadu sëñ bi loolu métti na tashadadu yow boo xamul maanaam mi sax da nga ne oh baat bi xadis na de mooy la noonu tas nañ tasaaroo tashadadu baat yi la ne woon naa ci bi muy exposé ne dama doon gëstu booba ne woon ndax du ne ba araf yu lettre yu diis yi ëpp ci xasida gi wala lettre yu woyof yi ëpp ci xasida gi ndax du ne day jeexital ci sirwo waa ji loolu laa doon étudier lu xóot la phonétique ci lañ ko doon gëstoo lu xóot la xóot te day am xam-xam yu yeneen yoo xam ne moom lay laal misaal tey baat bi waaw foofu duggee ko damay juum de ko damay juum waaw loolu daal am na moom loolu moom lu xóot la rek la lu xóot la lu xam ne soo boolee la daal lu jub kem te lay kattan di sikkar tur yàlla mën naa am da nga ci génn ko dara da nga am lu daal lu la yàlla xamal ci sëñ Tuubaa tey mu xaddamaat nangam gis bu nangam da nga ci mën a xam dara kooku daal ay sew si sew la xam naa kon foofu kon dee naa yow sa moom day laaj muy xidma ndax amoon na ci jamono yi ak bu fekkee amoon na lan moo tax ci diggante bi sëriñ bi di ñëw di gaaw. xam nga sëñ Tuubaa day yeesal sëñ Tuubaa conscience collective bu jullit ñi lay yeesal ñun ñëpp léegi xamoon ci année ba da jaamu yàlla mooy jullee ko waaw ku la tax na ci guddi koo xam mooy mbir ma ki la am na beneen kissa wala koy leeral sama bàyyi ne dafa am ku ñu sëñ bi jox ko jël xeeb ko nag lool sëñ bi di ko mute xeeb baraana ko yendoo koor fanaanee naafila te ëtt nu koo joxe kon nuñ waaye jooju nga xam ne moom mi ngi doon naafila ak a woor jàpp ne moom loolu doy na ndekete joxe dërëm bi lan tanaalul birra
baax albirru mooy jimaam ku li xëyri baax tigi léppi baax doo ko am lu may dangaa tibb ci sa digg alal ju yoxe du waxut julli de waxut woon waaye loolu ab ay bu ne fànn la waaye gars yi fàtte nañ ko ña nga ca koor ga ak kii ba ak julli ga yaakaar ne woon ñoo raw gaaye fekk na déedéet alxidmatu asma min saalika kulli loolu xidma gën a foor fexe ba sa mbokkum jullit mi tal jaamu yàlla loolu moo gën foor fopp yow danaay wax borom xaalis yi seen naafile mooy joxe borom xaalis yi seen koor ngàtt ga mooy joxe borom xaalis wërta koor ngàtt ga yàq la defut dara sero la borom xaalis maanaam di aj makka ay yoon yàq la amul njëriñ ak ajam ginnaaw farata ya na ko jox fuqaraay kooku sëñ bi mooy alxidma asma xam nga borom xaalis boo xam ne daa toog ne damay war gàtt nga lu ñu kii mu war ko day nax boom dong di li kooram mooy mu joxe alal ji fuqaraa yi bañ tala woor ñoom koor gu magga fuqaraa yi borom xaalis bi bu mu woor gàtt nga waaye na jox alal ji fuqaraa yi bañ tala koor gu magga docteur Sarr dafa ñëw Paatar lu am solo la boobu kii anecdote bu am njëriñ la maanaam léegi docteur Sarr dafay ñëw am koo xam ne dama indil ordonnance su doom ya ni daa wéradi ma jënd ko mu dikkaat ne ndey ja daa wéradi ma jënd ko mu ne ñu ne moom sax ci moom daa wéradi for Sarr ñëw Sarr ma ne ko demal xoolal jaxal ma lii lu ma nekk mën naa ni sax moom góor gi moom mën naa am daa wéradi woon waaye mënut a wéradi lu mënut a feeñal wéradi gi ndax kër gi daa wéradi léegi moom kër gi bu ñu wéradee day fàtte wéradi bu kër gi wéree mu wéradi waaye Sarr li mu def Sarr dem dikk daal ne ma waaw xool naa ko de kii naa ko xam naa tension bi kii waaye daal daa mel ne daa soxla dara daal di may jox juróom-ñetti téeméer ne ma nañ ko jox góor gi wéradi wut góor gi li mu wéradi moom mooy kër gi dara dafa nekkul mu far wéradi su wéradee noppalu lu am solo la nee naa médecin bu am malade ñëw ne ko damaa am estomac mu di ko bindal xusi te xamut ba xam estomac bi lu ko indi kooku du médecin xalaat yu bari képp day joxe estomac bu dee ci suñu réew mi mu metti mii estomac xoolal ba xam kër ga dara nga ndit su fa dara nekkul estomac bi mooy problème boobu la moo médecin bu malade ñëw naa ko rajo ma mu koy rajo loolu mooy lan rajo doon xaar wala yéen bi rajo ma nga waaye daal di rajo ñaari rajo jox ko ne ko demal luy loolu am médecin malade bi jóge Sam Jaxaate dugg ci ab sareet di rëjëx yi ba jéemul dikk na ko man de dama bëgg nga xoolal ma tension bi su ko waajee xoolee ci saa xamul dara dara ji yëngu na ne ko demal toog ci siis bële ba dal foo jóge maa nga jóge Sam Jaxaate loolu dugg sareet kon demal toog ba dal bu dalee nag dara di normal léegi circulation bi normal lu mu gis noonu la waaye yéen da waaje day ñëw maa du rëjëx ci sareet bi nga di dikk ne ko tàmbali kii bi dafa yëg nooy def ba bëri yëg sëñ bi da yëg di waaye sëñ bi yéen médecin kat xorom ngeen kat sëñ bi kooku moom faaw mu yëg li kon nag docteur Sarr loolu mu def lu am solo la yërëm daal xam ne kat Sénégal suñu bawar gi moom ñu wéradi wuñ de ay problème lay am wéradi wuñ de ku leen fajal problème ba ñu wér kon wéradi wuñ kii moom dafay laaj mu ne ku bëgg a jël wirdul maaxuus nan lay def beneen bi itam keneen ki mu ne ban xasida bu gàtt rek ngay digal ki nga xam ne day sàkku xam-xam
sa nuqari uga falaa tansa xasida googu xasida gu gàtt moom boo ko dee jàng te yàlla dogal nga jub dara njaaloo woo réew nit insha allah moom da nga am ak ubbiku ndigale nga ko sa nuqari uga falaa tansa ku ko xool ci kii bi mën naa am da ko gis wala gars yi dañ ko xam maaxuus moom wax naa def naa ci waxtaan yu bari xanaa nag yàlla maaxuus moom yomb na demal ci ku ci am ndigalul jëfi gi ak joxe man moom am naa ko sëñ Saliou am naa ko ci sëñ Abdul Xaadir am naa ko ci sëñ Murtala man awraat yëpp am naa wirdul Xaadir wirdul Tijaan yu Sëñ Tuubaa joxoon sëñ Aliou Seck moom suñu Basiru Seck mooy doomam ja am naa ko am naa Saseliya sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Khoudous maam Thierno am naa Xaadiriya sëñ Maxtaarum sëñ Mahamadou Kaso maam Thierno yooyu yëpp moom dajale naa ko ngir silsila bi ne fi kon moom di maxsu moom yomb na ki la koy jox daal yow amal fu lay ne ko sëñ bii ku la ko jox silsila bi ndax dagg na am dëggut kooku moom day am fu la moom ndax nag loolu muy jëm alaxira mbay turé gis nga sunu waaja nangam ja ba sëñ bale dem jox ko ñoo ko man de lii lañ ma ko joxoon nangam naa bëgg nag ba xam dañ cee wuutee léegi nag nga xoolal ba xam bu ci gën a gis sëñ bi xamu ci dara mais moo xam ne sëñ bi xamu ci dara moom yokkute dara kooku jàmbaar la da ngay alaxira la jëm wala fu nee ne ko togg ak defee yekkum neen maa ko su ku la koy jox laaj ko ba xam ku la ko jox ba silsila bi sës rëkk ci sëñ bi dogut fenn su boobaa mu am connexion fil yi moom boo jëlee woon ak fil tubaab ba fii ndekete dagg na ci yoon wi waaye da nga ko seetluwut taal lamp bi rek dara du tàkk de moom wala koy silsila bi bu daggee te xamoo ko it maanaam du am courant loolu kon leer na kon ni ko joxe kon moom yomb na sëñ boo dem bu ko am ne ko am nga ko digg naa nag sëñ bi sama situation bu wax ne boo amee sëñ boo xam ne nee na sëb sëriñ njuru ko nee na nag nee na te nga xam ku sell ci yoon wi ku ko ma jox baax na parce que kon ñoo kon sëñ sama benn waaye ma ko yónnee abir yi fan yi waaw loolu est-ce que baax na loolu baax na kii moom day laaj mu ne lan mooy maarifatu billah ci Seex Xaadim beneen bi mu ne naka lay taallux di matee ci sëriñ bi taallux di matee ci sëriñ Tuubaa aju ci Sëriñ Tuubaa moom nee na moo jël maxus bi moom ak taalluxu yaxsulu bi axsili wérd sawaan saxaaba xamante aw la mu say pa même soo ko liggéeyul Sëriñ Tuubaa nee na boo jëlee maxus bi di ko jëfandikoo ci noonu aju nga ci man confirmation dëgg moom ci aju Sëriñ Tuubaa mooy nga jël maxus almanfatu bi lay moom lu rëy la nag waaye xam naa rek danaa ci leeral tuuti mooy maarifa bi yàlla yi wax ak bàyyi ña si bokk te lu ñu xam de ñoom li ñu xam mooy almaarifatu képp xam baat boobu maarifa dañuy talsam def ko ay chiffre di ko sikkat la ilaha illa ci boo ko multiplier par nangam yooyu kooku moom nee naa leen waaye yow boo xamee looy xam moom dala yóbbu ba ci dëkk bu ñu wax xam waaye waxu la nag looy xam nun nag noonu li xam mooy almaarifatu billaahi looy xam xamee ko ci yàlla murid lim xam nga dem ba am connexion ba looy xamante xamee ko ci yàlla sëñ Mat Jaw Paxa dafa am ndongo loolu daw ñëw fekk mu toog mu ne ko sëñ mënu bi xaban day dañu wax ne wàcc na liggéey mu tibb suuf téye ne ko ndongo day ne ko ndongo li day suufu weddi na li nga wax dimut de mi ngi fi dimut connexion boobu loolu sama Jaw Paxa mi ngi ko amee almaarifatu billah tey suuf si connecté ko defee ko ak suñu mën bi xaban xam ne te kat si mën xaban mi ngi ci kaw suuf kooku lu ñu doon xam si duwaa ca man ma suxraa ba mu ne almaarifatu billaahi xiyaasan bu ñu la ko bëggoon a misaal dañ naa la rek kilifa gu téye am naqub dugub suna téye ko nii di janloog fa may jaar ba nekkaat dugub suna leer googu nga am di ko gis mbir yi loolu la ñu tuddee almaarifatu billaahi
waaye bu dee nag yàlla yàlla ñoom li ñu wax ñoom li ñuy wax naan almaxrib la ñu wax bàyyi ñu si li ñuy wax almaxrib ba nun xamuñu loolu leer na. kii moom day sàkku ay leeral ci waxu xasanul basari yi mu ne ibtaxul ilma bi talabin laa yu assir ala ibadatikum sikkuut waabudullaha duna an yu assir dalika ala talabikum lil ilm. maanaam xasanul basari li muy wax rek mooy bool di jàng-jàng ba julli ñu julli ji woo bul julli ba noppi dinaa fi la ba sa leçon ba dem raw la keexan tàggat sëñ bi yow bul bëgg xasida yi di examen ñëw nga jàng xasida rek ba far jàngoo say leçon déedéet bul jàng say leçon yi nag ba noppi nag am nga temps jàngu xasida lépp mën naa am équilibre loo ca def farata ja la ca des nga def ko ca leneen loolu xanaa mu leer na ñoom. xam naa ñu tëjee ci ñaari laaj yi rek bu njëkk bi mooy kii mu ne maa hiya dawaabitul xidma beneen bi mu ne kayfa yutim beneen bi mu ne ida aradtu an akuna xaadiman fa bi maada abda. bu mujj bi boo bëggee xidma fi ngay tàmbalee mooy da ngay wutal yàlla. sëñ Tuubaa nee na nëx-nëxi pas-pas bu bon day fatt xol connexion bi ñu waxoon ruu gi day dee ku bëgg xidma faaw nga gëm yàlla ak ginnaaw léegi xàmmee nga ne tool bi moom ko lu simple jeex na léegi yow koy xam nga ko jeex na soo xamee ne tool bi moom ko rek yow àgg nga ci yàlla léegi yow yàlla xam nga ne yàlla moomam tool bi man jiwriñ dong la kon léegi tawhiid ngay tàmbale bu ci topparoon. maa hiya dawaabitul xidma. dawaabit yi waxoon nañ ko sànq ci tënk mooy liggéey bi xidma doo ko defee lu may li salaay salaam rëdd. Taysirul Xaadir fii jawaabi Abdul Xaadir sëñ bi da koy dénk ba ca mujj ga mu tënkal ko ci aw bayit waddum ala sunnati wal kitaabi maa dumta aqilan fa saa jawaabi ay waay saxal ci kitaab ak sunna fekk yaa ngi ànd ak sam xel man de loolu mooy sama tontu si tuwaal si bi leer na waddum ala sunnati wal kitaabi maa dumta aqilan fa saa jawaabi oh sëñ bi kooku moom sëñ bi kooku leer na de loo man di def sëñ Saliou di ko firi ca magal ga naan tansimuhu bi sunnati bu dee lool la magal goo xam ne sunna nangu na ko yaquduna lil jannati bu dee magal ni ko sunna waxee kon day dama ngi ca am àjjana oh si Saliou wax jëkka leer waaye gaa yi digluwuñ sëñ bi digluwuñ de temps si moo woo lépp rek lépp looy def bi sunnati mooy tax mu am résultat ba nga bëgg wala bañ ca gàlloor rajaawu jannatin bila taati bi sunnatil maayi xooloon yaati ko bëgg àjjana di liggéeyal yàlla nee nga te ci lu sunna nee na yow da nga waroon doo gis dara daal ne waman tajarrada li xidmatil jalil xaba taxal lumin fa xomrun daa nekkul ku jóg summi ku futti ku ne damay liggéey yàlla te jàngut kooku neen dof la fa xomrun laa nekkul kooku amul xel de fi mu jëm xamul yoon wa yurul aw carte u koy jiitee fu mu jëm ko siñ bii Sëñ Tuubaa siñ bii kar leer na bis benn ko dem jot ne man nga ko taxawal naa ko nangam dof nga sëñ bi dof nga nee naa bukki dem xama soode bi ma xaw naa xaw ma soode wala moom nga la waxal ma ne ko su bés boobaa kuy ñëw bëgg ne Sëñ Tuubaa kat moo ma teewoon a julli bis benn ci Sëñ Tuubaa na ma bàyyi ak yow doy rek mën naa ko tontu man Sëñ Tuubaa moom si doo ma tee julli bis benn ci Sëñ Tuubaa kenn du ko woo nañ ma woo mën naa ko lay man naa ko lay de koy si jël ko sëñ bi de loolu mën naa ko lay man Sëñ Tuubaa ku jàpp ne da nga lay ak moom perte nga sëñ bi de Sëñ Tuubaa dafa leer moom dafa leer tër bi googu nu muy defee yaquduhu bil ilmi
lam jàngoon moom xale bi bay tër bi yeesu waaw ne woon woo bax di woo ba nga ba noppi yeesu lu ko idraamal usul ñëw ci kan mu ne alaa yedda man lam yedda usul lam jàngoon ku koy pratiquer ñu ne ko nan yaqutu bi ilmi lam jàngoon lay pratiquer wala ibaada comment yurabbihi bi tarkaara lenn rek kay moo ci sew te xamu ko woon mooy bay aada nag moo nu lor bay aada sëñ bi dalay tërbiyee ci nga xam ne yàlla néewul ci aada yàlla sëndul njaay sëndu jóob seblaat nee woon na suuratu Ixlaas soo ko jàngee ba noppi koo ci diggul aw turam kooka bokkul ci góor gi sëñ bi la tawhiid la seblaat waxoon na waxam jur yi ñu tedd ja ba bu ñu soog a toog nee na kat yàlla daa mel ne jëmm juñ solal ay yére yu foor takkal koy takkaay nit ñi na jàkk ca takkaay ak yére ya ba gisuñu jëmm ja danaa tekki takkaay yi futti yére ya bañ na jàkk ci jëmm ja chef daal dara la kooku tawhiid la yàlla ni nga ko muuree ba kenn gisatu ko mu ne dana ko muri waaw ba nit ñi xam ne yàlla moom yàlla la suñu bi de yàlla aka naqari aka neex ñaar yu contradictoire moom lay boole yàlla dafa neex aka naqari wa adhak wa abka yàlla day nee na maa daqareeloo waaye maa daqa jooyloo kooku nag kooku du suñ tubaat suñ bi kooku du seeblat de kooku du si mu ndaxaa de moom yu naqari yu neex yëpp la boole moom yàlla ka neex waaye mu ne aka naqari ba ko xel xoolal ba muy wax Seydina Musaa alayhi salaam sama saar woo fonk loolu man daal di boog man suratu Taaha wax ji ba wax ji neex nag Seydina Musaa mel ne kuy bëgg a fàtte ne ko nag yàlla ngay waxal mu ne ko wala yasuddannaka anha man laa yuminu biha wa tabaxa hawaahu fatarda Musaa nag bàyyil xel li ma la joxoon ci tawraat nii nag bu la ko kenn tee def boo ko toppee da ngay akku de Musaa nag sa loxo bi lu ci ne mu naa ko awet man kay Musaa daal di afale mais nga afale président moom mooy wax ak sous-préfet sous-préfet jàpp ne nag fàtte na ne kat mooy président mu ne ko li ma la def loolu soo ko defoon suba laa lay folli waaye tiit yow loolu sa bureau bi lu mu ne mu ne ko xanaa ay kayit yoo xam ne loolu mooy tawhiid de